nañ dundee yaakaar daal. dundee yaakaar man ànduma ci dundee yaakaar rek. man dama am gëm-gëmu ne damay jël. coupe. alhamdulilah. man gëm-gëm boobu laa ànd ak damay jël coupe. man gëm-gëm boobu laa ànd ak man sëñ Cissé bu sëñ Babacar. man lu ma yoxi pa màgget bu ma ca nit laajee du ma ca wax. dëgg la. man yëg-yëg bi ma ànd ak toog fii si Sénégal. yëg-yëgu jël coupe laa toog Aliou Cissé ànd ak gaynde ñu indi coupe bi fii. amiin ñu wàcci aéroport Diass. tarkalla kon sant yàlla xam naa ne amitié dafa xat. xam naa ne nañu jéem a daje ji jam ñaajo. jam ñaajo. wala ñu jéem a daje ca Diass ku ne foo mën a taxaw nga taxaw fa di yuuxu. ci awalu Muhammad axiru Muhammad zahiru Muhammad wal baatini Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay dóor Algérie ci barkeb Cheikhul Khadim sama sëriñ. damay dóor Algérie ci barkeb Seydil Hadj Malick radiyallahu anhu damay dóor Algérie ci barkeb Bu Kunta ak maam Limaamu lii ma nekk du ay foo sama réew jaral na ma. di nuyu waa Sénégal gépp di leen xamal ni matchu Sénégal Algérie bii nañ ñëpp dalal seen xel wax ji bari na kenn ku ci nekk mi ngi wax lu ne waaye li may xamal Sénégal mooy na seen xel dal te xam ni Sénégal ay gagné match bi 2-0 lay doon Sadio Mané dugal ñaari. Mbacké balaay sa buri yaa ñu ko waxoon de da ngaa bàyyi sa lépp ñëw Coupe d'Afrique maa la wax loolu Mbacké def fi weer. ñu tëju guddi gu nekk tëju guddi gu nekk di ñaan tey nag sa maam wuyu na la muy Serigne Touba vendredi prochain incha allah Mbacké dañoo bëgg nga def ko na nga ko daan defee rek ñu jël coupe jërëjëf Mbacké. ma ne danañ indi coupe ren loolu maa la ko wax. jar na sax loo gis ci àdduna dafa am sara. jar na ci coupe bi ñëw coupe bi nag narul woon a ñëw ndax dafa am lu ko waral te li ko waral yéen ñaar ñooñu yéen ci jiitu yow mi jiite réew mi ak moom mi ma waxaloon. faale leen ma faale ma kenn du ko wax nit waaw man néew ma na ma kenn faale ndax xam naa ni njabootu ko tedd ki faale nañ ma waaw ndax koo xamante ni bii xalifa bii fi nekk wax na la ni la koo yëg da laa neex te ñun amuñu droit bañ laa yëg loolu ma sëñ Muntaxa wax. Serigne Saliou defal ma ndekki 2 fukki xar ak benn ne ma yéene ji nu mën a toll kàttan gi dina ko ëpp barki dem boo njaay rek la ma Serigne Moustapha Saliou yónnee mbaxana ak laj ko lañ waaw ngir sama digganteeg moom ak nu mu xamee sama digganteeg sëñ bi bàjjan yi itam soxna may ma nga ca dëgg Serigne Modou Mahfous ak Ibrahima Sall ñi ngi fi ay seede lañu ci ba may defal ngaan ga ci Ndakaaru man damaa doon koo xamante ni bii wax dëgg yàlla nii ma mel nii ak ni may raisonné du man ku tedd ki la. alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu xew-xew bi nga xam ne moo xewoon tey bari na ay bind ak i taxaw seetlu yoo xamante ne nit ñi war nañ ko cee def bi ci jiitu bu matale la mooy xeeti poy yi nga xamante ne moo am ci mboolem réew yi ñëpp dañoo war a xam ne genn kuréel moo ko tër te seen jubluwaay ca bañ koy tër mooy fexe ba fab bi xeet yi ci li leen di jariñ ci wàllu xam-xam buy jëmale kanam seen àdduna ñoom ñu yittewoo wàllu xam-xam ak wàllu koom ak wàllu yeneen wàll yi doxal àdduna yépp ba mën a jiitu mboolem xeet yi ci àdduna ci wàllu yooyu am nañ ndam nag ca loola ndax boo xoolee kuréel gi nga xamante ne moo gën a am doole tey ci àdduna bi moo xam ci wàllu politique la moo xam ci wàllu économie la moo xam ci wàllu armée la moo xam ci wàllu média la nga xam ne yooyu yépp ñoo ferenkalaayu ca kaw ñooña doo leen dégg sax ñu ne qualifié nañ ci coupe sàngam waxuma la nag ñuy dem ba yegg fenn fa doo dégg ñu tudd mukk ne benn joueur wala benn fookat a nga ne le boo xamante ne ci réew moomee la jóge lu dul lu néew a néew ndegam sax xam na kon loolu dañoo war a xam ne kon liy jariñ nit ki ci àdduna du ci poy yi la koy amee waxuma la nag lu koy jariñ ëllëg yowmal qiyaama kooku benn la ñaareel bi mooy liy tukkee ci xeeti poy yi ci wàllu mbon te mbon nga ca gën a rëy mooy wàllu bokkaale yàlla mu topp ca wàllu sàggane julli sànk ko ngir po yooyu
yi ci des yu sew sewaan yooyu doog a ñëw mooy jaxasoo góor ak jigéen baak musique baak ainsi de suite. kon lépp luy indi lu xaraam kooku jullit bi da ko war a wattandiku ab règle la. beneen bi mooy te mooy ñaar yi nga xamante ne moo ma gën a bokk na ci yi ma gën a déranger ci mbir mi mooy jox gi ñu jox gëdd njabarkat yi ba bu ñuy dem ci compétition yu mel nii sax yóbbaale leen sukkandiku ci ñoom ak seenu njabar ngir am lañ bëgg. kooku boo amee la nga bëgg yaa ngi ci sànjab yàlla, boo amul li nga bëgg yaa ngi ci sànjab yàlla. kon war nañoo profité woo ci lu mel nii xamal nit ñi atteb njabar ak atteb dem ci njabarkat di ko ñaanloo. nga xam ne njabarkat yi léegi ay ñaankat lañ leen tuddee. yàlla xam na ni tey woote naa ci ay rajo ngir souligner ñaari point yi ne leen bokk na ci li nga xamante ne moo leen gàllankoor mooy da ngeen a sukkandiku ci njabar di leen yóbbaale ngir ñu njabaral leen ngir ngeen gañe. ñaareel bi mooy seetkat yi nga xamante ne ñooy wax ci média yi dañ leen a war a tere ñu tëj seen làmmiñ ndax li ñuy yàq ci askan wi bari na. nga xam ne tey askan wi yépp dañoo doon jibile laatab jongante bi di am ngir sukkandiku gu ñu sukkandiku ci waxi seetkat yeeg njabarkat yi. kon jot na ñu xamal ñépp ne ñooñu même lu ñu wax bu amee sax ay waxkati lu amul lañ. seytaane la ñuy jëflanteel. ñu bari ci ñoom it dañuy dox ci xelu nit ñi di wax ay wax yoo xamante ne dara du ci leer. nga xamante ne danañ bëgg bu ñu lu mën a am ñu mën a taawil seen wax yooyu. kon yooyu nit ñi jot nañ ngir ñu amuk yeewute. waaye ñi nga xamante ne ñoom la yàlla def ñu fer ijj ci alquran ak sunna yàlla yan na leen yan bu rëy ngir ñu war a yee doomu aadama yi wubbi seen bopp. ñu xam ne benn am po jagul te munta jagalum réew te po mi li muy indi ci mbon dafa bari. mu bokk ci mbon gi mu indi nag mooy njabarkat yi def ko ab traite waaye nit ñi gëm leen di sukkandiku ci ñoom, kilifa yi di leen jox ndigal ngir ñu dem def ci ñoom xaalis bu bari ngir ñu dem. lii rek doyoon na ngir nit ñépp xam ne lii jagul. ñaareel bi mooy seetkat yi ak ñi nga xamante ne ay naxaatekat lañu di profité woo ci mbiru mel ni ngir jël xelu askan wi di ko fowee. kon askan wi war nañoo yeewu xam ne ñii duñ waxkati lu am waaye seytaane lañuy liggéeyal. waaye ñi gën a am responsabilité à part autorité yi mooy journalistes yi nga xamante ne ñooy dem di seetkat yooyu ak njabarkat yooyu di publier seeni mbir jox leen yitte ñuy wax ñuy wax ñu di ko publier te bu ñu waxee lu amul ñoom dañuy toog fañ toog duñ dellu ca ñoom wanaat askan wi ne kii kat nañ ko tiiñal bañ xam ne moom du dara dafa bëggoon a toog palaasu yàlla wan na ko boppam. lii dafa metti ci xolu képp ku gëm yàlla. ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu ak dégg ci diine, may ko mboolem askanu sunu réew. salaamaaleykum. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw man de mbir yu mel nii ñaan nga demee ci am xam naa ne weesu na jëmmi ndaw si, ndax lii dafay ndaw si su ko nit ñi xamee ba mu siiw ba ñu koy bàyyi xel nga xam lu ko waral bokk na ci mooy benn médiocrité boo xam ne nga koy fekk ci ñenn ñi lay wax ne du ñëpp ci presse sénégalaise. mooy ba képp ku nekk rek dañuy ñëw daal lay dëpp micro nga wax sa xalaat ci mbir yoo xam ne amulut nit ñi njëriñ, amulut nit ñi solo, mbir yoo xam ne du jëmale Sénégal kanam, du leen yokk ci diine, du leen yokk ci àdduna. dañuy jël defal promotion ay nit ñoo xam ne seen njëriñ ci réew mi su amee solo lu néew la, fekk na am na yeneen mbir yoo xam ne mënoon nañ ko def liggéey yu ëpp solo loolu lu amal askan wi njëriñ. waaye journaliste am suñ defee loolu tamit mënoo leen koo
moo leen ngañ ñoom kase ndax journaliste tamit la may def wala chaîne télévision wala rajo yi ñoom dañuy seet rek mooy audimat day jéem a jaay kon suñuy continuer di dëpp ñii micro daa fekk ne kon ci ginnaaw am na ñu leen di suivre kon population bi sont responsable dafa am beneen crise bu gën a profond lool mooy gëm gi population bi gëm mbir yu mel nii population bi li ñu gëmee mbir yu mel nii moo waral journaliste yi ñoom it mbir yu mel la leen di jaay dafa am na yeneen mbir yu ëpp solo yu mën a jaay nit ñi moom day dellu seen ñenn ci ñoom médiocre donc am ñu bari itam di ñuy journaliste ay animateur la ñuy doon loolu tam day am beneen problème bu ma di mooy amateurisme nga xam ne moom ngay fekk ci secteur sénégalais yëpp mooy ne dañuy gis ne ay télé ay amateur ñoo koy gérer. ne mbir yu mel nii mooy joxe audience Sénégal tamit mooy tax nit ñi mën a seetaan ab vidéo wala seetaan télé wala déglu rajo foog ñu interroger yu mel nii loolu tam day am benn mbir bu muy firndeel mooy sénégalais yaruñu leen ci tawhid yaruñu leen ci lislaam bi ñuy yuuxu ku nekk naan sunu diine yi dañu ko iñaane dëkk sàngam dañuy fay pour ñu nga xam ne kon loolu ay kasaw la dëkk boo xam ne li base bi nit ñi comprendre ñu ko mooy gisaane bokkaale nit ñi loolu la ñuy bëgg di ca dem ba ku nekk jukk di ci wët buzz ndax ñu mel ni ndaw si bari nañ vidéo yi foo toll ñu leen di publicité am na ñoom dañuy naan dañuy xeet yi soo demee ci CGB day publicité ay njabarkat ku nekk dafay publicité damay wax ne mooy des na tawxiid bi ñu war a nekk mënoon suuxut ci xolu nit ñi suuxatuñu ko ci te jàpp nañ ñu ngi nekk ci diine ju baax loolu li ko waral tamit xam naa dañuy wax ne moom fu mu war rek foog ma ba tax ginaar foog ma laalale ci tasawuf waaye day wane yàq diine yi Sénégal ba nit ñi jàngal ñu leen li nga xam ne moo war a tax ñu xam seen diine dëggantaan jaay li leen di sonale rek mooy maam ndàngam def na suñ sàngam def na sama tarixa sàngam looy wane nit ñi seen i base fondement xamuñu ko lii firndeelu ci leneen li nga xam ne ñu ciy déggee mooy ndaw si nekk ko tey la musaaxul amut keneen nag ku dut moom nekk ko tey la Sénégal ak nit taxaw wax lu deñ waaye mu wax mu deñ teewut mu continuer am même estime ci nit ñi suñu eggee foo xam ne fenn kooku fa def doo ñàkk valeur waaye dëkk boobu na seeni jikko moom yàqu na xataa dëkku yéefari dëkku moo xam France la wala États-Unis képp ku fa taxaw fen fa aw fen benn yoon ñu xam ne fen nga pare nga yow fekkoon da ngay def politique xamal ne t'es mort politiquement yow moom amutoo demal tëddi nelaw su fekkoon si da nga am nombal tànk da nga koy teggi su fekkoon ne nit ku ñuy déglu la foog nga toog jéggalu nit ñi waaye Sénégal nekkul woon ndaw si moo njëkk a ñëw wax lu amut de ay sëriñ taxaw nañ fi daal di nar ñàpp xam ne dañoo nar ay événement ñëw weddi leen ndax dafa wàññi dara ci seen martaba déedéet da leen gën a yokkal martaba ay homme politique taxaw nañ fi wax ay nar yu leer ñëpp gis ko ndax dafa wàññi seen martaba seen dafa seen degré déedéet bala dafa gën a yokk waaw su ay njabarkat nga xam ne wala ba ay seetkat nga xam ne seen liggéey mooy nar ndax te la chaque donte defoon dëgg sa day nar mooy ndaw si li muy def yomb na day def pari rek mooy pari sportif football nga ñëw ne kii may gagné kii may perte ñëpp mën nañ ko yenn saa yi nga perte yenn saa yi nga gagné bëri nga ne kii may gagné kii may perte loolu ñëpp mën nañ ko mais donte sax dafa doon def dafa aayoon ci la muy def ba mën a wax yenn say dëgg loolu teewul mënoon am narkat kii bi lépp mooy nekkut li mu nar tey waaye li nit ñi xamut ne seetkat narkat la li nit ñi tamit bu leen déranger wu nit nar nga ko ne di amaat valeur ci nit ña loolu mooy problème bi waaye beneen bi tam mooy Sénégal dañoo nekk ay ñu bari pour ci moom ñoom bokk ay imposteur lañu gis nañ fi Modou Kara gis Sénégal gagné woon coupe bi nii mu récupéré ko ñoo ne fi wax yoo xam ne kenn xamut dafa tux yamba kenn xamut dafa màndi wax yoo xam ne kenn xamut lu mu doon ngir rek su Sénégal gagné mu taxaw ne ay rawaanam wala moo fexe ba Sénégal gagné te loolu nekkul moom kese élection yi gis nañu ko fi def ay tentative de récupération ñëw daal di wax ay mbir yu lëndëm ba suñu fekkoon ne nit ñi su fekkoon ne am na ko gagné nga ñëw ne maa tax mu gagné amee ku perte nga ne maa tax mu perte soo naaree nga dem continuer ànd ak say taal bi loolu lu muy firnde la
mooy ba tey Sénégal leen leen waroon jàngal mooy ci dëggu ci xam-xam ci xam seen diine ak nattuwaay ñu waree nattee nit ñi lañ jël daal koy sànni fële moo tax sëriñ si wursatuñ taxaw di wax ne ko dëgg homme politique yi wursatuñ taxaw di wax ne ko dëgg kon nag buñ ko séentu ci seetkat yi ak njabarkat yi xataa ñuy woote seen bopp ay asaati sax dañ ñoo di nar léegi nar yu tooy ñëpp di leen déglu nekkul wax juum de wala wax loo fàtte de waaye wax loo xam ne ñëpp xam nañ li amut wala wax loo xam ne promettre loo xam ne da ngay taxaw doo ko def ñëpp xam ne defoo ko nga continuer di dund di yàq dara ci sa dund Sénégal foofu lañ toll